أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابة غر الميامين ومن اقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam mi assalaamu aleykum wa rahmatullah yéen mbooleem ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan suñu télévision bu mag bi di Baol Média Production maa ngi di seetaan studio sant yàlla muy 2SY ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla mu guddal aw fanam lool te may ko wér ba ay naalam ci yoonu ci lislaam ak liggéeyu Serigne bi lépp sama borom yeggale ko ci daraja Serigne Touba mu ànd ko ak bokk yi ak bokki taalibe yi yépp noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Fall jëmb mi fi nekkal maam Cheikh Ayma Fall ak mboolem njabootu Cheikh yi Serigne Touba yépp ak jullit yi ak taalibe yi yépp ginnaaw loolu nag ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax ci lépp waaye rawatina ci weer wu tedd bi di chehru ramadan bi nga xam ne xéwal yu bare da cee wàcc bokk na ci xéwal yi gën a màgg te wàcc ci mooy alquranul karim te loolu dafa am nas ci alquran suñu borom wax ne alquran maa ngi ko wàcc ci chehru ramadan alladi unzila fihi alquran kon nag bi ci topp mooy guddi gu màgg gi nga xam ne mu ngi ci suñu kanam incha allahu taala fan yu néew ñu yegg ci muy laylatul xadr yi yàlla nañu sama borom may ba nu yegg ca ci barke alquran barke Sëriñ Tuubaa tey nag ñu war a waxtaanee sëriñ bi ak weeru koor xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa de moom lépp lu yàlla màggal rek màgg na ci moom te daf koy màggal lépp lu yàlla màggal rek màgg na ci moom te daf koy màggal te daf koy waramal yegg na ci sax di ñaan sun borom ne ko xabliya taazima jamial xurumaati allahi wak fi nii chaqan wa nadamaat sun borom maa ngi lay ñaan nga may màggal lépp loo xam ne waramal nga ko yow yàlla te nga fegal ma ak texewat yi ak réccu wa man yuazim xurumaatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi alquran moo ko wax képp ku màggal lu yàlla warmal loolu moo gën ci yow fa yàlla te Sëriñ Tuubaa moom lépp lu yàlla màggal da koy màggal rawatina nag weeru koor am na ci sànq bi ñuy waxtaan benn mbokk taalib bu wax ne sëriñ bi suñ borom da ko may weer yépp te it loolu moo ko wax may ko jamono yi ak bis yi waaye mu tànn ci ñaari weer muy chehru ramadan ak chehru rabiul awwal sëriñ bi dafa wax ne chehru ramadan sirriya wax ne weeru koor mooy sama mbóot rabiul awwal liya weeru gàmm nag moom mooy sama weeru koor mooy sama mbóot mooy mbóotum Sëriñ Tuubaa dinañ ci ñëw waaye waruma ak fonkeel gi ko sëriñ bi fonkoon bu ñu ko waxtaanee dina tax ñun nit ñu gën koo fonk bu baax ndax bépp taalibe lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa bëggoon na ko wala fonkoon na ko rek bis boo ko xamee di nga jàjjuwaat bu baax a baax ci fonk ko ak gën koo bëgg te Sëriñ Tuubaa weeru koor bi fonkoon na ko fonkeel goo xam ne yemuñ ci nettali rek ñu di ko dégg waaye fonkeel gi moom da koo bind ba tax na lépp luñ ci wax ci fonkeel gu ko Sëriñ Tuubaa fonk ak ni mu ko daan teeroo ci mbindam lañ ci nettali am na xasida gu siiw goo xam ne ñépp dégg na ko muy xasida ak yaa xayra dayfin nga xam ne Sëriñ Tuubaa weeru koor la ciy teeru nga xam ne bu koy teeru day mel ni ak gan goo xam ne jëmm la bët boobu la koy xool Sëriñ Tuubaa buy warmaal yi yàlla warmaal da koy warmaal comme jëmm ni muy warmaalee jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne jëmm la noonu lay màggalee alquran noonu lay màggalee weeru koor dégg nga ko ci woy wi muy wax ne yaa xayra dayfin
yow gan gi gën ci gan yi moom gan gi gën ci gan yi moom weeru koor la jàppee ni mooy gan gi gën ci gan yi ndax ataa bil bishri wal madadi nga xam ne weeru koor moom day dikk nee na waaye mbégte lay indil gan la guy indiwaale mbégte gan gi yóbbalam mooy wala sëriceem mooy am mbégte ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi nga xam ne da koy dalal naan ko dalal ak jàmm ñu ngi lay dalal ñu ngi lay yaatal goo xam ne amul yemuwaay mu ne ko la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati wa sadadi mosoo dañ di nekk gan goo xam ne gan goo xam ne doo dañ mukk di ñu ziyaare gan gi nag gan gu ne am na lu ñu koy teralee Sëñ Tuubaa dafa wax ne gan gu ne am na lu ñu koy teralee ganu weeru koor nag li ñu koy teralee mooy bi qira taati wa sadadi maanaam topp yàlla ak dolleeku njub lépp lu baax loo doon def nga yokk ko gépp topp goo doon def nga yokk ko loolu moom la ñuy berndelee weeru koor ganu weeru koor loolu lañ koy berndelee sëriñ bi ne muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi mu ne weeru koor gan gu màgg la goo xam ne dafa màgg fa yàlla màgg ci way ragal yàlla yépp ak way jub yi yépp gan goo xam ne ci biir woy wi sax Sëñ Tuubaa dafa wax na ci ne gan gi mooy gan goo xam ne bu ñëwee sun borom day tënk saytaane te loolu boo delloo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne weeru koor bu ñëwee sun borom day yebal Seydina Jibril ci guddi weeru koor guddi gu njëkk gi ci koor bu ñu ne suba buñ gisee weer bi ci timis guddi googu nga xam ne bu suba ci la ñuy tàmbali woor gi nee na Seydina Jibril sun borom da ko yebal ne ko wëral ma saytaane Iblis ba fépp foo ko fekk nga jëngal ma ko ba mu dëgër nga sànnil ma ko géej bu mu yàqal kenn ci koor moo tax borom xam-xam di wax ne koor lu ci nit def ci njuumte bakkanam la waaye du seytaane ndax seytaane moom maanaam koor du ci mën dara sëriñ bi wax ne ci weer wu màgg woowu ci lañ suñ borom tabee ci jox ñi laylatul qadri te loolu mooy yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli wa raghadi yow weer wu màgg wii ci yow la suñu borom tabee ci jox ñu laylatul qadr bi nga xam ne mooy borom ngëneel yi ak xéewal yi moom laylatul qadr boobu nga xam ne suñu borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laylatul qadri xayrun min alfi shahr weeru koor day guddi laylatul qadr moo gën moo gën junney weer laylatul qadri genn guddi moo gën junney weer laylatu boo xam ne bu ñëwee tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha malaayka yépp la suñu borom di yebal Seydina Jibril mu jiite leen ñu ñëw di ñaanal jàmm jullit yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi taxawee guddi googu nag am na nu ko sëriñ bi tënkee noo xam ne at mu ne su weer wi bu teroo rek maanaam bis bu weer wi feeñ rek dañuy xam laylatul qadr bi fan lay toll ci biir mu mel ni kon weer wi ñu ci at mi ñu nekk laylatul qadr bi alxames bii di ñëw la di guddi defe naa ne fukki fan ak juróom-ñaar ci shahru ramadan li ci yemee itam mooy bis bu ni ko sëriñ bi tënkee saa su ñëw su ne guddi ajuma lay tombe loolu nag am njàngat mi ngi ci defe naa ne gan gi gën ci gan yi buy ñëw war naa mën a ñëw ci bis bi gën ci bis yi moo tax ni ko sëriñ bi tënkee dal na xel lool kon guddi gi gën ci weer wi guddi goo xam ne moo gën junne moo gën junney weer buy ñëw ci weer wi ci bis bi nga xam ne muy sayyidul ayam muy yawmul jumaa waaye laylatul jumaati ci la bis boobu di ñëw loolu it dal na xel waaye ñeneen ñëpp liñ jàpp itam xam-xam moo ko wane waaye sëriñ bi daal moom buñ jàngatee ci biir dinañ xam ne weer wi yépp moom bëgg nañu màng lépp Sëriñ Tuubaa noonu daan teeroo weeru koor loolu sax mooy sababu tey ndogu yi sunu mbokk Baay Faal yi di def ndax sëriñ bi dafa mos a woolu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee mu ne ko dama am gan gu may teeru bëgg nga teerule ma ko te bu ñëwee nga teralal ma ko mag ñi amu ci jaaxle kenn xamul lu Sëriñ Tuubaa jubloo wax waaye Cheikh Ibrahima Fall moom dégg na Sëriñ Tuubaa dégg goo xam ne lépp lu Sëriñ Tuubaa rek dégg na ko ñoom ñaar déggante nañu bi mu génnee
dafa laaj mag ñi mu àndaloon wax nañu ne sëñ Yaaram Mbay bokk na ca mu ne ko Yaaram Mbay ku tedd ki lu mu wax mu ne ko wax na dafa wax ne daal am na gan gu muy teeru bëgg na bu ñëwee nga teralal ko maam Cheikh Ibra Fall laaj leen xam ngeen ndax xam ngeen gan gu muy wax kenn ku nekk di wax lu mu xalaat muy leen waxul loolu weeru koor bi lay wax. ba tax na liggéey bu rëy bii mu ciy def ak njabootam di ko ci def ca jamono jooju la ko maam Cheikh Ibra Fall doon ko defal boppam bi mu fa jógee itam ak njabootam wéy di ko def ba tey jii fi mu toll Serigne Cheikh Fall jëmb yàlla na ko fi yàlla yàggal mu yàgg koo def te li nga xam ne nii moom la ci Serigne bi dikk maam Cheikh Ibra Fall suñu borom dikku ko ci tamit yàlla na mën naa law ci jullit yépp ndax lu rëy la ndax wax na ne benn bisu ndogu yi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la yoolub ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la kon loolu lu rëy la kon ay weeru koor yi weeru koor la kooru Baay Fall ay weeru koor yi weeru koor la yàlla na sama borom tàbbal ci biir loolu ci barki Cheikh Ibra Fall léegi bu ñëwee nag ci biir weer bi nag ak Sëriñ Tuubaa ni mu ko fonke woon wax nañu ne sëriñ bi bu ko daan teeru moom ci boppam day mel ni mbégte mi day feeñ lool ci moom nga xam ne da nga koy gis saa soo ko gisee di nga yëg ne kii moom ci mbégte la nekk waaw lépp da koy yeesalaat ba itam wax nañ ne Sëriñ Tuubaa ku naqari woon a gis la daana tëju lu bare waaye chehru ramadan ak chehru rabiul awal Sëriñ Tuubaa foo mosaa jógee boo ñëwee yendu ci kër gi balaa ngoon di nga ko gis te it aajo boo indi mu fajal la ko ndax mbégte mi muy àndal ak weer koor bi waaye noonu lay mel ni ku am naxar ci bu weer wi di tàggoo xam nga itam defal na ay xasida goo xam ne sëriñ bi mi ngi ko tuddee yaadal bu sharaati xasida googu da ciy tàggatoo ak weeru koor nga xam ne sëriñ bi bu doon tàggatoo ak weeru koor bu weeru koor yi fan yu mujj yi maanaam day boo ko gisee rek di nga xam ne kii dafa mel ni kuy tàgg muy waajur wu jigéen wuy taxale ko doomam ju ndaw ñi di ko yóbbu daara mu mel ni noonu rek nga xam ne ni mu koy yërëmee ak ni muy amee triste kanamam noonu la sëriñ bi def nga xam ne boo ñëwee moom di wax ak moom lu wax ji gàtt du ko xajoo daan wax ne waaye fi mu nekkat kenn xamul looy def ndax gan gi di tàggoo maanaam nga xam ne lu néew ci ay simili du ko mën a toog di ko wax ak kenn ci lenn ndax yàkkamti rek sëf weer wi sëf ko mu yóbbu ndax dañ ko yaa cheikh washhad bi anni xubba zaati mi ngi wax ne su weer wi na nga seere ne man dama laa bëggu jëmm nga xam ne ni ma bëggee jëmmi yonent bi saa salama bëggee ko jëmmi suñu borom bëggee ko jëmmi alquranul karim noonu laa la bëggee nga xam ne day mel ni jëmm joo xam ne boo ko làmbee daj ko daana waral bëgg gi mu ko bëgg itam sëriñ bi daana ko waajal ci bu weer wi di ñëw mu dajale mag ñépp ci kër gi daal na leen weeru suñu borom bi de mi ngi ñëw bu ñëwee maa ngi digal képp ku ajowu ci man nga di ko woor boo ko mënee woor te di boole ak liggéey bi ma lay sant nga boole leen boo ko mënul boole nag nga def ndigalu sa borom li te mooy woor weer wi te li ma leen digal nga bàyyi ko ba weer wi weesu loolu ak fonkel la ci ndigalu suñu borom wax na ne am na bis Sëriñ Tuubaa di wax loolu am benn mag ne ko Mbàkke man de mënumaa woor Sëriñ Tuubaa ne ko lu tax mënoo woor mu ne ko man de su ma wooree bu ma wooree bu ma woor du ma am lu ma xëddee te bu ma wooree ba ngoon jori du ma am lu ma dogee ne na sëñ bi Sëriñ Tuubaa da ko ne bu ma xamoon lu ñàkk fay dool nga may doyee du ma la sax tontu daane ko xanaa xamoo ne sa moromam jaam képp bu la liggéeyloo boo wàccee mu jox la ak fay waxuma la ak nag sa borom mi nga xam ne nii moom moo yor lépp loolu Sëriñ Tuubaa daana ko def nga xam ne itam daana def it ku woor weer wi ab taalibe bu woor weer wi yow la Sëriñ Tuubaa lu muy liggéeylu yow la koy liggéeyloo ñaari taalibe bu ñu fi nekkoon kenn ki wooru Sëriñ Tuubaa du ko def loo dara ndax fonk gi mu ko fonkoon teeru gi mu ko daan teeru itam wax na ne moo tax suñu borom jox na ko faydu ramadaan yi waaye doy na ci rek bokk na ci tawfiq yi ko ci suñu borom defal muy doomam ju tedd ji di Seydina Shuayb ku ne xam na ne jàmbaar la lool ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi lim liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alquran liggéeyal ko ci doomi jullit yi liggéeyal ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci alquran maanaam julliti àdduna bi yépp xañ nañ ci bis boo weeru koor juróomi fan ci koor la ko suñu borom baaxee woon Sëriñ Tuubaa mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy ci alquran bi muy tàggoo di delluwaat di dajeeg sëriñam bu tedd boobu di Cheikhul Khadim ñaar fukki fan ci ak juróom-ñaar ci weeru koor di guddig Laylatul Qadar ci la def ay nawaafilam yépp dimbale ñi mu doon dimbale ñépp wax ak ñi muy wax ak ñépp ba julli fajar di jàng aw awraatam foofee la delloo ci boromam
kon kooku kenn la ci njaboot Sëriñ Tuubaa tawfeex ji ko ci suñu borom defal ak mbóot yi ko ci suñu borom defal it bokk na ci laylatul xadar bi tey am na kenn koo xam ne ci njabootu sëriñ bi muy soxna Maymunatu Mbàkke kenn du tudd laylatul xadar te tuddoo ko kon Sëriñ Tuubaa maanaam may gi ko suñu borom may weer wi loolu da ciy feeñ bu baax a baax li mu wax ne mooy sama mbóot laylatul shahru ramadan sirriya sëriñ bi wax na ne weeru koor mooy sama mbóot am na ci ay xarbaax yu mu ci def bokk na ci xasida ak wakkaan xaqan bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax ne ay wépp mu ngeen di dégg ci réew yi wër sunum réew mi li ko fi tey yegg si mooy barkeb xasida gi nga xam ne li fekk ñu ngi koy jàng moom ci al amaana ci la ñuy nekk lépp wax ji mën naa bari lu ne mën naa xew waaye aw ay du am ko li ñu gis si àdduna bi duñ ko fi gis mukk ndax barkeb xasida gi Sëriñ Tuubaa ko waxoon te wax Sëriñ Tuubaa du dëj mukk xasida googu ci Cheikh Ramadan bii ci la ko Sëriñ Tuubaa téléphone ca gànnaar wax nañu ne am na bis sax ñi di ko jàng gànnaar ak ab mbekkoor bu métti nekk fa ak ñàkk taw manqué ndox bu bari ñu ñëw jàmbat ko sëñ bi waaye sëñ bi dafa daal di jóg ci saasi boot ay loxoom di tari xasida ak wakkaana xaqan bi mu yeggee ci naajaytu rabbiya bi chehri ramadan chehril amaani wal muna wal faydaan rek ca saasa la asamaan si xiin taw bi dotti nga xam ne dafay taw di taw ba dañoo ñëwaat ci sëriñ bi ñaanaat ko ngir mu ñaan yàlla ndox mi arrêté loolu ci chehri ramadan bi ci la ko Sëñ Tuubaa defoon bokk na ci may gi ko suñu borom may li ñuy wax alquran may gi ko Sëñ Tuubaa suñu borom may gi mu ko may alquran ndax Sëñ Tuubaa suñu borom da ko may alquran may gu bir goo xam ne yu bari wane na ko yu bari wane na ne Sëñ Tuubaa suñu borom da ko may alquran ndax bu wax ne man la kenn alquran tamlikan ya doom suñu borom may na ma alquran ma may gu bir du ko waxu ko nii rek mu yem ci moom de Sëñ Tuubaa dafa mokkal alquran mokkal gu bir dafa wax ne suñu borom na nga wattoo sa téere bi ci sama xol ak samay loxo Sëñ Tuubaa ak njabootam ñépp amul góor amul jigéen ñépp man mokkal alquran ay taalibeem li ci mokkal alquran ñoo ëpp lu ñu mokkal alquran ci réew mi waaye jëfandikoo na alquran noo xam ne itam ku suñu borom mayul alquran doo ko ci mën a yegg loolu sax defe naa ne man damay wax ne bu ñu doon jàng histoire ba alquran wàccee ba léegi li ci suñu borom may Sëñ Tuubaa ci Sëñ Tuubaa rek lañ ko mos a dégg bokk na ci Sëñ Tuubaa am na juróomi at yoo xam ne nii ca lambare ne wax ne ni Sëñ Tuubaa amul lenn lu nit xam loo xam ne ni moom nga wax ne lii la fa daan jëfandikoo ndax dañ ko sànni ci ab àll rek mu nekk ci ak tefes kenn du ko fa toggal kenn du ko fa defal dara te Sëñ Tuubaa daa jaayante woon ne maanaam la fa nekk ci xeetu ñam yëpp jaayante nag yàlla ne du ko jëfandikoo te lu ko dagal la sax boo jàngee xas léegi muy wax laj yooyu muy wax istraytu laj wala kax nga xam ne ñaar fukk la ak juróom léeg-léeg mu ne fanweer ak ñett lu ci nekk ay yu ñuy jëfandikoo la par exemple lu mel ni tëdd nelaw ba yaandoo lekk ba suur bànneexoo say doom jëfandikoo xeetu ñam yi muy xam ndawal la moo xam jën la moo xam xeetu fruit yi lépp la jaayante du dox di gestu du wakkatu dara du ko nekk di ko lor ba mu faxas la wala mu dàq la yooyu yëpp ci yum jaayante woon ak suñu borom la yooyu boo ko wàññee am na ci yoo xam ne nag moom mbiru biir la diggante moom boromam la leeralu ci dara damaa ir yooyu moom Sëñ Musaa Ka nee na aljanna lañ koy xamee Sëñ Tuubaa bi mu nekkee foofu dafa wax ne alquran la fa daan dundee ida qara'tu xisban aw nisfan aw ruban fa waridtu mushbaa dafa wax ne su ma mosaa jàng alquran su ma jàngee xisib wala ma jàng rubo wala ma jàng nisif damay daal di mandi damay daal di rek kon mu mel ni alquran la fa daan dundee ma wax ne nag alquran maanaam bi mu wàccee léegi ku ko mos a dundee ba mu yegg ci yow ci taxawaayu lekk ak naan taxawaayu lekk ak naan loolu kenn mosu koo dégg bi alquran wàcceeg léegi ci histoire alquran bokk na ci itam Sëñ Tuubaa ci weeru koor wi ci la amoon ab taalibeem wala benn jullit bu mu soloon alquran ku ñu wax Moodu Fall Dayman ca gànnaar dafa ànd ak ay bokkam ay naar gànnaar ñu ne dégg nañ aw waliyu kawri mooy ñoom naar yi kawri nit ku ñuul la ñuy wax kawri ñu ne am na waliyu kawri bu fi nekk dégg nañ ne ku bari may la nag waaye xam naa ne nañ def listixaar bi mag mooy ku naqaree gis la waaye bu ñu demee rek gis ko suñu aajo dina faju ñu daal di waxante loolu daal di dem li yàlla dogal bi ñu ñëwee rek dañoo ñëw fekk sëriñ bi ci fi mu dëkk fi ñu ko defaloon nga xam ne ay sàkketu dóor ay ngeer
sëriñ bi taxaw ci biir di bàggante boot loxo yi di tari alquran biñ ñëwee nuyoo moom ni ko asalaamaaleykum mu ne leen waaleykum salaam wa rahmatullahi. ñoom ñooñi kenn ku nekk wax ko sa yitte. kenn ki moom ay bor la am, kenn ki jafe-jafe dund ak la am ci ak njabootam, kenn ki ne ko man damaa bokk ci askan woo xam ne ku ci bokk boo mokkalul alquran doo tekki dara, soxna sax doo ko mën a am. waaye sëriñ bi daal di ne ko te ngaa bëgg li say morom ñi di bëgg. mu ne ko man loolu rek laa bëgg. sëriñ bi baamu ko mu baamuwaat ko ne ko moom loolu rek la bëgg. waaye sëriñ bi ne leen wari leen ñu ñëw kenn ku nekk ci ñoom ñooñu sëñ Tuubaa jox la li nga xam ne moo doon sa yitte. Moodu Fall moom sëñ Tuubaa ne ko nag yow na nga fi des. xam naa wax nañu ne loolu du sori weeru rajab ndax def na fa rajab la des rajab ba ak Shaabaan bi weeru baraxlu feeñee sëñ Tuubaa nii nga xam ne nii tey commission bi nekk Tuubaa di séntu weer wi loolu ci jamonoy sëñ Tuubaa la. ci jamonoy sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa teg ak commission bu koy séntul weer yi ndax sëñ Tuubaa tënku woon ci weeru nasaraan yi tënkuwu ci woon ci hijriya ci la tënku woon moo tax lépp te daana xam fi weeru tollu xam bis yi li mu doon def lépp mu di ko tënk ci biir loole sëriñ bi séentul weer wi moom sëñ Tuubaa mi ngi woon ci mbooloo mi doon séentu weer wi bi ñu séentoo weer wi ba gis ko sëñ Tuubaa dafa wax ne dafa taxaw di xool ci biir mbooloo mi ba seen Moodu Fall alxuraan moom daal di dëgmal ko bi mu demee jàpp Moodu Fall alxuraan téye ko bokk ko nii ci loxoom di dox ak moom jël loxo bi di ko dóor ci bopp bi naan ko amarani rabbi di sëñ Tuubaa di muuñ naan ko amarani rabbi bi an u'tika alquran hifdan wa tajwidan wa tafsiran suñu borom digal na moom ma jox la alquran nga mokkal ko man koo tafsir man koo tajwid dox ak moom ba ci barab sëñ Tuubaa daal na ko bismillah mu commencé di tari alquran rek di tari commencé baqara ba indi ma sabilu sëñ Tuubaa ne ko xiif mu taxaw nga xam ne bu ko sëñ Tuubaa ne xiif benn baat ci liñ ko sologul du ko xam ci ëllëg sa sëñ Tuubaa dellu ñëwaat defaat noonu jël ko bokk ko nii di dox ak moom jël loxoom teg ko ci bopp bi naan ko amarani rabbi bi an u'tika qur'ana hifdan wa tajwidan wa tilawatan suñu borom digal na ma jox la alquran nga mokkal ko mën koo tajwid mën koo tafsir demaat ak moom ba fa mu yeggoon démb mu ne ko bismillahi mu commencé innama sabilu ba wala tujaadiloo diggante yooyu par ñaar fukki isib la nga xam ne commencé na tëri na démb ñaar fukki isib jox na ko tey ñaar fukki isib mu des yeneen ñaar fukki beneen bis ba mu ñëw commencé ko wala tujaadiloo ba mina jinnati wa naasi nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa ne ko na nga fi des nag li des ci weer wi di ko defee nii nga xam ne bis bu yàlla sàkk mu tëri ñaar fukki isib alquran ci li des ci weer wi noonu ci la alquranam noonu foofu la doxee wéy mokkal alquran ba faw loolu nag laa wax ne bokk na ci yi nga xam ne nii maanaam boo doon jàng histoire nit yàlla yi fi sonna jaar bi alquran wàcce ak léegi kuñ la ci mën a wax ne def na loolu ak nii la ko defee nu leer nii doo ko gis kon nag Sëñ Tuubaa bu ne suñu borom da koo may alquran am na firnde yu wér te loolu ci weeru koor wi ñu nekk ci la ko Sëñ Tuubaa suñu borom defale loolu nag gën naa feeñati nag ci ayub Cheikh Mouhamadul Muntaxa gi nga xam ne yàlla ko fi yàlla yàggal te may ko wér waaye wax dëgg yàlla maanaam moom gi Sëñ Tuubaa moom weeru koor wi li ko ci suñu borom may mi ngi suñu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ngi koy gën a dundal bu baax ci ihyaa'u ramadan bi nga xam ne ni depuis ci Cheikh Mouhamadul Bachir bi fi sëriñ bi jógee ci fulku machun bi Cheikh Mouhamadul Bachir di ko taxawee bi mu fi jógee Cheikh Moustapha al Bachir di ko taxawee ba léegi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko taxawee alhamdulillahi rabbil alamin gën na koo yaatal ba tey jii fépp foo dem weeru koor wi murid yi dañuy occupé réew mi ci dundal weeru koor wi ci guddi yi ak ci bëccëg yi tey jii boo demee Touba takkusaanu Touba gis nga na muy mel bu fajaru Touba amul tëddati muy mel ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa dafa delloo si njaarim bu njëkk ga ci jamonoy Sëriñ Touba nga xam ne Cheikh Saalihu Mbàkke dafa wax ne jamonoy Sëriñ Touba njaarim maanaam bu guddi musaa jot maanaam njàngum alxuraan mi ak zikkar yi day mel ni ay salaire dëkk bi day mel ni ay salaire maanaam kenn mu nelaw ngir jàng alxuraan meeg zikkar seeg xasaayid yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa loolu delloo si yàlla na yàlla guddal ba fanam te may ko ak wér ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal ci barkeb alxuraan seen jumtuwaay yi sa borom boole leen ci télévision yi gën a mag ci barke Sëriñ Tuubaa ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Baol Média Production ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa 2SY muy studio sant yàlla sëñ Babacar Dramé ñu ngi leen di sant bu baax a baax sëñ Alhaji yàlla na yàlla taxawu leen yàlla na yàlla yëkkati leen yàlla na yàlla dooleel leen ba fu télévision yu mag yi yëpp yegg sama borom yeggale fa seen liggéey bi te lépp di liggéey Sëriñ Tuubaa bu suñu borom nangu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu